بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه السلام عليكم ñi ngi dellu si di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen te mu mel ni it jaam bi moom mënul am ci dundam lu ëpp sant yàlla ndax bu fekkente ni yàlla dafa dogal nga judd rekk fekk lépp sotti maanaam lépp sotti mooy mu waajalal la suuf boo xam ni mooy doon sa dalwaay waajalal la asamaan boo xam ni mooy doon sa kiiraay waajalal la meññent yoo xam ni moom ngay dunde waaye waajalal li itam ndox moo xam ni moom ngay suturloo kooku ba nga ganee àdduna ba xàmme rek bu dul dara sax war nga ko sant ci loolu ndax waru ko woon moom borom bi te defal na la ko te itam liggéeyagoo lu tolloog lu jar lii tax borom bi defal la ngëneel gu toll noonu moo tax ñuy wax ni nga xàmme sa ngëneelal borom dafay am solo waaw ndax nee ñu ci xàmme ngëneel yi la borom bi defal ca nga koy mën a sante waaw mu nangu ko boo ko xàmmee rek nee ñu ca nga koy mën a sante mu nangu ko waaw looloo tax nuy dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam yàlla dogal xàmme ngëneelam mooy xàmme yonent bi ak njëriñ bi nga xam ni am na ko ci mbindeef yi te njëriñ bi moo tax yàlla wax ni yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw mu ni it moom na ngeen koy delloo njukkal waaw nee na moom yonent bi nee na nañ koy delloo njukkal ndax yàlla nee na it mënu leen ko delloo njukkal lu dul ngeen di julli ci moom moo tax boo xàmmee yonent bi xàmmee ay jikkoom rek di nga xàmme dëgg-dëgg li nga xam ni borom bi defal na la ko ci ngëneel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wahyu mu jël kàddu gi nga xam ni moom la ko yàlla wahyu jàllale ko jàllale kàddu yi baat bu sell bii di alquranul karim ci làmmiñam lañ ko dégge yàlla wax ko mu jàllale ko waaye itam mu jàngale ni ñuy jullee waaye itam mu jàngal nu nan la ñuy fexe ba lépp lu yàlla digle
nu di ko def te buñ koy def ñu def ko ca na ko yàlla bëgge bañ ko def rek ci ñun nañ ko bëgge waaye loolu yëpp bi mu ko jàngalee moom yonent bi jàngalewu ko yam ci waaye dafa des ci biir système bi nga xam ni moom la yilif te doon le prophète de l'islam muy guider nit ñi jëmale leen ci siratal mustaqim waaye di jëf ñu koy roy ci ay jëfam waaw kon bu yonent bi ne julli leen moom dafa fekk muy julli waaw su waxee woor leen borom bee ko santaane dafa fekk moom muy woor waaw mu ni azaka mu koy def moom itam waaw nu ni haj mu koy def moom itam ñëpp topp ko waaw moo tax bi ñu waxee ni moom yoon bi yonent yi jaar ñu ni moom jaaru ci yàlla ni déedéet waaw yàlla ni yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim waaw yàlla ni moom fi mu jaar moom yonent bi mu joxoñ ko ni ko mooy fi nga xam ni yonent yi ma yónni woon te ñoom ñëpp ñu tegu ci siratal mustaqim jub jaar nañ fa waaw mu ni sama ndaw ya ma yónni woon yëpp te ñu jaar fi ñu wax ni jub na mu ni ko yow Muhammad foofu nga jaar waaw mu ni ko moo tax ñi nga xam ni dañu bëgg nga dévier ci yoon bi wala soo dévier wul sax ñu wax ni dévier nga yàlla ni ñoom seen bopp ñoom ñoo dévier waaw ndax ñoom ñoo jël aada bëgg ko samp bëgg dindi xaqiiqa waaw te moo leen topp waaw te moo leen topp ñoom waaw ndax boobu base bi lenn rek la woon muy wax ni fekkee yonent la lu tax juddowul Jérusalem waaw lu tax mu beru juddu ca Màkka waaw nu ni yéen du ngeen tànnal yàlla fu ndawam di juddoo waaw du ngeen tànnal yàlla fi ndawam di juddoo waaw moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tijani daan wax ni ñett kenn du ko tànnal yàlla waaw ki muy samp fa muy ganee àdduna nee na kenn du ko tànnal waaw que muy may fa mayam di feeñe nee na kenn du ko tànnal waaw que muy yabal ni ko defal ma nangam ca jamono jëmu ko soobe nee na kenn du ko tànnal waaw ndax nee na benn bu ca nekk yàlla loolu day wane ni ci dogalam lay dellu waaw su bëggee ndawam juddu ci dëkk boo xam ni dëkk ba yëpp dafa lëndëm nee na kenn du ko wax ni que dëkk bi kat dafa lëndëm te comme moom nitu leer la waru fi judd déedéet nee na fa lay def mu juddoo mu ni seetal bi yonent bi di juddu màkk ñan ñoo gënoon réer waa màkk wax na dëgg ah xéeram yaa nga fa ña beewa nga fa ñëpp nga fa yàlla jël le meilleur des êtres créés def mu judd ci seen biir parce que kenn du ko tànn waaw moo tax waa bani Israël bi ñu foogee ni déedéet ñoom rek koy tànn yàlla wan leen boppam waaw ni leen kenn du ma tànn waaw mu ni itam yàlla buy séddale di may que muy jël di ko jox ngëneel ga kenn du ko tànnal waaw dafay tombeeg rek man yashaa'u waaw ca ko neex waaw yutiihi man yashaa'u waaw mu tànn ku ko neex waaw bu ko neexee mu xoolul ca at ya bu ko neexee xoolul ca ndaw la bu ko neexee xoolul ca mag la mu jël ko bu ko neexee jox ko lu mu joxul kenn su ko neexee noonu lay def waaw Cheikh ni loolu it kenn du ko tànnal waaye mu ni mission na muy doxe nee na kenn du ko tànnal yàlla nan ko doxalee nii ndax jamono ji lii la laaj buñ ko doxalewul nii nit ñi daañu wax lee nee na loolu yoon ni yàlla nekku ci waaw na muy doxe noonu moo ko neex waaw te nee na boo xoolee rek mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ñi ko doon contredire ñëpp waaw mu ni ñi ko doon contredire ñëpp taxaw ni dañuy xareek moom duñ ko nangu mais nee na ñooñu seen xol yàllaa ko moom su neexoon yàlla mu def duñu contredire yonent bi ñu nangu gëm xare sax du am waaw waaye yàlla moo jël nombre jullit yi limité leen ba nu tuuti comme nañu tuutee ca Badr waaw mu jël yéeféer yi amplifier leen bareel leen ba ñu bare mu ni xeex leen nag ngir diine waaw te ki naan xeex leen ngir diine kat moom suuf ba ñu taxaw moom seen xol waaw te boobu bu doon yàlla dafay am conseil nit mën na ñëw ne que ma conseil la kat est-ce que doo def jullit yi ëpp yéeféer yi gën tuuti ndax xeex bi gën a
jaar yoon yàlla ni sama yoon nekku ci waaw moo tax kenn du ko tànnal na muy doxal waaw xam nga loolu moo tax mu amoon benn jullit ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan côtoyer sahaba yi ba mujj bés mu jaaxle ca na ñuy doxalee ñoom te li ko jaaxaloon kat lu rafet rek la waaw ndax dafa dégg boo demee ci Ababacar wax waaw yow kay yaay bras droit yonent bi nangam nangam mu ni da ngeen ma gis rek waaye da ngeen demul ca Umar waaw nga dem ca Umar wax Ababacar kat li mu wax ci yow mu ni da ngeen ma gis rek waaye da ngeen demul ca Ousmane waaw nga dem ca Ousmane ni lu Umar wax mu ni da ngeen ma gis rek waaye da ngeen demul ca Ali nga dem ca Alioune mu delloowaat la ni dëgg la waaye da ngeen demul ca Ababacar mujj jullit bi jaaxle mu wax leen yéen ni ngeen di joxantee cër nii waaw mu ni loolu yar la bu leen yonent bi yar wala dafa am lu làqu ca gannaaw waaw mu ni ndax ku ñu dem ci yéen rek mu tudd moroom waaye bi mu koy laaj ba agsi ci Alioune Alioune wax ko wax ju am solo Alioune ni ko li jiitu ci lu ma la mën a xelal nga dégg ko mu ni ko mooy yonent bi daf ñu jàngal mission daf ñu jàngal mission balaa mu ñuy jàngal moom Muhammad mooy kan bu ñu jàngaloon Muhammad rek ku nekk day bëgg tafu ci Muhammad ni moo fi ne mu ni mais daf ñu jàngal mission laata mu nuy jàngal moom Muhammad mooy kan ah jullit bi ni ko waaye Muhammad de moo yor mission bi mu ni waaw li mu yor la ñu jàngal waaw mu ni li mu yor Alioune ni ko moom la ko yàlla dénk moom la ko yàlla dénk Muhammadu Rasulullah waaw mu ni ko moom la yàlla dénk mission bi mu jàngal ñu ñun nag ñun ñi ay compagnon ni ñu mission bi ñaari règle rek la am waaw mu ni règle bu njëkk bi boo ko respecté mooy tax lu bind la ci liste ñi nga xam ne ñooy ànd ak yonent bi waaw beneen règle bi mu ni bu la dalee mooy tax bu ñu la bindoon ci liste bi ñu farle ci liste bi dootoo bokk ci mission bi waaw Alioune ni ko te règle bi mu ñu wax ni mooy tax nu bind la ci liste bi ni compagnon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mooy bi tubaab di tuddee volonté mu ni kon daf ñu jàngal ni mission pas-pas la laaj waaw muy volonté mooy tax ñu bind la ni compagnon nga waaw mu ni ko beneen bi tax nga xam ni bu la dalee mooy tax nu far la ci liste bi ni bokkatoo mu ni mooy wane sa bopp ci biir mission bi waaw lu am solo la Alioune wax waaw mu ni ko loolu la nu yonent bi jàngal ni nu loolu la mission bi laaj mission bi boo amee volonté nu boole la ci boo nee yaa fi nekk ñu far la fi ndax yàlla yonent bi la dénk mission bi mu ni ko nag léegi pour moyetu wane sunu bopp ni ñoo fi ne moo tax boo demee ci Ababacar loo ko wax mu ni la da nga ma gis rek waaye demal ci Umar waaw mu ni nga dem ci Umar wax mu ni da nga ma gis rek waaye demal ci Ousmane nga dem ci Ousmane wax mu ni man nga gis waaye demal ci Alioune nga dem ci Alioune mu ni man ma delluwaat la ci Ababacar mu ni ko parce que li ñuy éviter mooy ñun ñëpp am nañu volonté waaye ñun ñuy wane suñu bopp ni ñoo fi ne loolu la ñuy éviter moo tax ñuy jokkalante cër yi muy wax ju am solo mu ni ko parce que ñun ñii li ñuy jege-jege yonent bi muy Ababacar mu ni ko muy sama mbokk Umar muy sama mbokk Ousmane muy man Alioune mu ni ko lu ñuy jege-jege yonent bi suñu demee ba defe ni ñoo yor mission bi rek ñu génn ñu ci liste bi mu ni ko bis bu ñuy dem ba defe ni ñoo yor mission bi bis boobu la ñu yàlla di far ci liste ñuy ànd ak yonent bi waaw seetal boobu hikma waaw seetal boobu hikma keroog la jullit bi comprendre ni ndekete li tax soo demee ci Ababacar mu yabal la ci Umar waaw tagg ko ba nga ni ndekete kay Umar day nëbbu rek waaye Ababacar li mu wax ci moom nga dem Umar wax la ko ci Ousmane nga dem Ousmane wax la ko ci Alioune waaw keroog la ko Alioune leeral mu ni ko ñaari point yi benn bi ñun ñëpp yàlla dimbali nañu ba ñu accéder ci muy volonté am nañ ko waaw te mu ni ko volonté mooy bu yonent bi taxawee ñu taxaw waaw
bu xare amee lu xare bi metti metti ñi ngi ci wetu yonent bi beneen bi mooy lu ñu mën ci mission yonent bi ñi ngi ciy jàpp mu ni ko te loolooy volonté mu ni ko waaye am nañu volonté mais dañuy ragal échoué nag mu ni ko li ñuy échoué loo mooy nu dem ba defe ni dootul Muhammad Ababacar la wala dootul Ababacar Umar la wala dootul Umar Ousmane la wala dootul Ousmane Alioune la mu ni te yonent bi nee na liñ koy jege-jege bis bu ñuy xalaat loolu rek yàlla di ñu far ci liste bi waaw mu ni ko bis bu ñuy xalaat loolu yàlla di ñu far ci liste bi parce que ñun kat luñ koy jege-jege yàlla dénk nu mission waaw xam nga loo tax Ababacar bi mu nekkee amirul muminin bu ñu ñëwee wax ko ni ko yaa fi doon yonent bi mu ni déedéet doon nu ma yonent bi parce que yonent bi kenn mënu ko doon waaw maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum waaw mu ni ndegam moom ci boppam sax mënul am njaboot bu ko doon ci wàllu deret su ma la ak man waaw mu ni da ngeen di wax ni maa ko fi wuutu waaye mu ni wuutuwuma ko fi ci nubuwaam dama ko fi wuutu ci njàngaleem waaw lu am solo waaw mu ni wuutuwuma ko fi ci nubuwaam dama ko fi wuutu ci njàngaleem waaw moo tax ma ni gis nga bu ñu demee ba axiru zaman nu delloo si waat enseignement yonent bi wax ko këru diine yi lu am solo la seetal baat boobu Ababacar wax waaw seetal baat boobu Ababacar wax muy baat boo xam ni boo ko déggee defe ni baat bu tuuti la te baat bi ëmb na li ñuy dund actuellement yëpp au Sénégal waaw Ababacar ni leen kat bu leen juum de wutuwuma yonent bi ci nubuwaam dama ko wuutu ci njàngaleem waaw te fii da ngay gis koo xam ni bu ñu tuddee baayam ni dafa amoon wilaaye wala sëriñam dafa am wilaaye da ngay dégg mu ni maa doon wilaaye gi Ababacar dafa doon moytu lool nee na doon wilaaye gi wóorul doonal njàngale bi waaw mooy la mu doon jàngale rek jàngale ko la mu doon wax rek wax ko waaw mu ni ko moo tax mu ni ko moom yonent bi comme mooy missionnaire bi bu ñu fi tegee mu ni bu ñu jéem a doon wilaayam bu ñu jéem a doon martabam bu ñu jéem a doon cëram nanu doon njàngaleem rek waaw te mu ni njàngale bi nag Ababacar ni lu neex a vérifier la ndax li may leen di wax su ngeen demee ci yonent bi bu ko fi fekkoon loolu la leen di wax waaw te loolu jullit yëpp seede nañ waaye seetal loolu ni mu mën a stabiliser milieu spirituel bu nit ñi di ñëw di yokkoo waaw seetal nu mu mën a indee stabilité ci milieu boo xam ni milieu spirituel la bu nit ñi di yokkoo mooy kilifa gi diriger milieu boobu lu ko yàlla may lu ko yàlla jox cër bu la tegee ci place bul jéem a doon wilaayam bul jéem a doon martaba bul jéem a doon leeram jéemal doon njàngaleem waaw lu am solo la sa Ababacar loolu la wax mu ni doon ma mukk nubuwaam enseignement am laa doon waaw parce que du juum te loolu moo régler problème bi loolu moo régler problème bi moo tax nag yonent bi noonu Ababacar doon doxale ak xulafaawul arbaa yëpp mais bu ñu demee ba axiru zaman mais loolu mooy doon contraire bi loolu mooy doon contraire bi noonu mu doon doxale contraire ba la ñuy dund waaw léegi bu kilifa tegee nit ci place da ngay dégg kooku la moo bàkkoo mooy maa doon wilaaye kilifa ga waaw maa doon leeram waaw maa doon cëram waaye bu jëfee nag waxuma sax mu jot a wax mais bu jëfee nga xam ni doonul njàngaleem waaw te Ababacar nee na loolu erreur la nee na njàngaleem nga war a doon waaw la ca des nga bàyyi kaak moom waaw parce que am na nit ñoo xam ni kenn mënu leen doon waaw luñ la tagg wax yaa leen doon dañ lay wutal cër waaye mënoo leen doon waaw yonent bi kenn mënu ko doon c'est le meilleur des êtres créés waaw yàllaa ko jël jox ko cër bu mu joxul kenn àggal ko ci niveau bu mu àggalul kenn def ci moom perfection bu mu deful ci kenn waaw moo tax kenn mënu ko doon waaw mën nga ko nag wuutu te Ababacar bi mu wax kat mooy sagesse bi nee na boo koy wuutu kat nee na wuutu ko rek ci njàngale te wax na dëgg mu ni boo ko wuutoo ci njàngale nee na yaa ngi ci njàngale alxuraan bi yow kiy jàng di firi yéen yam waaw ndax njàngaleem génnul alxuraan waaw lu njàngale ba yaatu nee na génnul alxuraan ma ni moo tax ñoom revisiter waat seen histoire lu am solo la waaw parce que tey lu yàlla may doomu aadama mu di kilifa mu di missionnaire cëram nu mu toll bu ñuy tagg ña ko fa toogal da ngay dégg ñu ni yéen a leen doon waaye soo waxoon ña ko fa toogal ni leen kat yéen a doon njàngaleem rek du leen doy
waaw bu dee fii ci réew mi dañuy xeeb loolu balaa ñuy fette su nga ni yéen a doon wilaayam yéen a doon leeram yéen a doon martaba ñu jóg fette su nag waaw ni yaa ngi may soogaa xam fekk bañ ne yaa ngi may soogaa xam boobu la ñuy soogay seede seen réer waaw Alioune moo ko wax Alioune nee na bis bu ñu waxee ni ñun ñoo yor mission ba nee na ñu far ñu ca liste ba waaw ñu ni lu tax ñu ni yàlla dafa fiir ci organisation ñu ni yàlla dafa fiir ci organisation ñu ni yàlla dafa fiir ci organisation moo tax Cheikh wax ni ñoom sax dañ ko tuddee fiir mu ni waaye loolu du fiir mu ni yàlla day jël ay précaution waaw nee na yàlla day jël ay précaution parce que yàlla moo taxaw wax publiquement ñu dégg ko mu ni wa maa yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw mu ni yonent bi kat du wax mukk ci bakkanam lu mu wax rek maa ko wax loo waaw mu ni kon moom yonent bi buy wax ba diriger mbooloo mu ñëw ëllëg mbooloo moomu ñëw ni yonent bi moo ñu wax yonent bi wax leen ci làmmiñam ndax boobu yàlla mën na ni waxuma mënatu ko wax ndax siiwal na publiquement ni lu yonent bi wax moo ko wax kon day jël précaution waaw mu ni te précaution yi muy jël bokk na ca moom yonent bi kenn du ko mën a influencer waaw kenn du ko mën a influencer waaw loolu la Cheikh wax mu ni ñaar yooyu bu la dalee nee na bu dalee missionnaire mu leer ni missionnaire bi xàmme na ñaar yooyu yëpp nee na mission réussir na waaw Cheikh nee na missionnaire bu xàmme ba dara du ko mën a influencer xàmme ba kenn du ko mën a chantage nee na mission am réussir waaw mu ni ndax yàlla lim doon moytuloo yonent yi yëpp mooy ñaar yooyu waaw lim doon moytuloo yonent yi yëpp mooy ñaar yooyu benn mu am lu leen influencer ba ñu def la ñu bëgg lu woon def wala ba ñu def lu leen seen mission santul waaw wala mu am ñu leen chantage ba ñu nekk seen otage waaw nee na ñaar yooyu la yàlla doon éviter loo yonent yi te seetal yonent bi jàngale na ko ci dundam yonent bi jàngale na ko ci dundam waaw ci traité Hudaybiya jàngale na ko waaw keroog ba ñëpp ne nañu jóg waaw nañu dugg màkk mu ànd ak ñoom ni ay ca leen waaw ni leen ay ca leen nañu duggi màkk ñëpp di waaj waaw bi mu demee ba signé traité ba ni leen léegi duggatunu màkk mais keroog ñu bari am nañu lu leen naqadi waaw ñu bare nga mer tourné dañu waroon dugg màkk waaye boobu lu yonent bi doon éviter mooy ñu influencé ko ñooñu suñ ko influencé woon day jug rek ni waxoon nañu waaye léegi génn nañ ca nañ dem dugg waaye dafa dellu toog toogaayam waaw dellu toog toogaayam xamal leen ni ba xam yéen a may dicté wala yàlla may dicté waaw waaw décision bu am solo la fa yonent bi jël dafa ni ba xam yéen ñi sama compagnon yéen a may dicté wala yàlla may dicté waaw bu dee yéen a may dicté kon bu yóbboo ñu jug rek dugg màkk waaw bu dee yàlla may dicté nag nee na ma négal damay nég waaw waaw tourné ni kuy nég te dégg ndigalal yàlla topp yonentam toppal sama gannaaw ku négul nag ay pare na ca ndax kenn mënu ko influencer waaw bi ñu demee ba gis ni kenn mëntu ko influencer su ko defee ñëpp wëlbati ko ànd ci moom waaw ñëpp wëlbati ko ànd ak moom ci côté boobu waaw waaye gis nga loolu jàngale na ko it bañ ko bëggee chantage jàngale na ko bañ ko bëggee chantage ñëw wax ko waaw ñu jox la caabi kaaba gi waaw su ko defee yow ngay tëj ak di tijji waaw bu dee li ngay woote itam daraja ngay wut ñun ñëpp ñu topp sa gannaaw ni jiital nañ la bu dee da ngay woote it fekk alal ngay wutam ñun ñëpp mën nañu dajale la ñu am ak ba ci marché bi sax li ñuy jaay lu di la ko verser pour nga bàyyi li ngay wax waaw seetal loolu chantage la ñu dem ba ñu ko sax bu dee tam da nga cee mënul dara benn jinne lay wax loo tam ñu seet ñiy faj jinne yi ñu woo leen pour nu faj la waaye mu xamal leen ni ki may wax de moo bind jinne yi waaw ki may wax loo may wax mu ni moo bind jinne yi moo bind nit ñi moo bind malaayika yi te mu di yàlla waaw kon kooku waxam mu ni jinne mënu ko influence waaw su ko defee mu ni moo ma wax loo waaw beneen bi mu ni yi ngeen wax yépp ñu jox la alal jeeg ñu jiital la jox la darajaak waaw yooyu yëpp mu ni boo ko comparé kàddu révélation yi bi may jot te mu di alxuraan loolu day tuuti loolu ci seen kanam li ngeen proposé waaw mu ni moo tax kenn du ma chantage
te boobu ñëpp defoon nañ ni loolu occasion en or lay doon ci moom boo xam ni dafay wax rek ni waaw lii laa bëggoon ay ca waaw mu ni kenn duma ci chantage waaw seetal loolu waaw seetal loolu te yonent bi ni mu nekkee hakim moo tax waaw ni mu nekkee hakim moo tax ndax waxtaan nag naka ak Ababacar ca seen gàddaay bi ñuy gàddaay ñu daj lu nekk waaw ñu daj lu nekk ñu génn yàlla wax leen na ñu génn Màkka dem Médine ñu daj lu nekk ca yoon ba waaw yonent bi dox tuuti ni Ababacar dafa am benn question bu ma lay laaj rek mu ni lii ñu dal nii man ak yow nga topp ma ñu ànd di dox di làqatu di dugg ci xuntuma di génn di dem noon yi dinu wër ñun ñoo ko teg suñu bopp wala yàlla moo ñu ko teg laaj bu am solo la ndax ñun ñoo ko teg suñu bopp wala yàlla moo ñu ko teg Ababacar ni ah yow de doo def lu la yàlla santul waaw yonent bi ni ko maa ngi def li ma yàlla sant waaw te ci laa nekk mu ni ko waaye lañ ma proposé woon ca màkk su ma ko nangu woon nangu yilif kaaba ga nangu doon seen kilifa nangu ñu versé ma xaalis ya versé ma marché ya ma yore ko waxoon nañu su ma bëggee loolu rek ñu jox ma ko à condition que ma bàyyi li may jàngale waaw bàyyi li may woote mu ni xam nga mënoon naa leen piéger ni nangu naa ko ba noppi wëlbatiku di leen wax yàlla may seen kilifa kenn dootul jugaan ni waxuñu woon lii ci condition ba dana am ñu nangu topp ma mu ni waaye yàlla bëggewul mission ba noonu waaw mu ni yàlla bëggul mission bu jóg rek ñu ni àgg na yàlla bëgg mission bu am ay obstacle ngay di jéggi benn par benn jékki saa génn fii dem fële tumranke ba fatxu bi di ñëw waaw mu ni ko moo tax nii ñuy demee tumranke bu ñuy jóge Médine mu ni ko man gisuma tumranke dem bi tumranke wéttaliku dellu si bi laa gis waaw wax ju am solo la moom la yonent bi dalalee xelu Ababacar ba ñuy gàddaay waaw mu ni ko gisuma tumranke dem bi waaw wéttaliku dellu si bi laa gis waaye wax na dëgg seetal ba ñuy jóge Médine keroog waaw ñaari nit ñuy dem kay ñuy làqu ñuy dugg ci xunt ay noon topp leen ki jaasi ba jékki saa nuy jóge Médine di ñëw mbooloo moo xam ni bi ko waa Màkk gisee ñëpp dañoo daw di dugg ku nekk di seet foo làqu waaw mu ni ko yàlla moo bëggee mission no waaye nag mu ni ko ci kaw missionnaire ba fekk ñaar mënu ko ébranler waaw benn bi mooy influence beneen bi mooy chantage waaw parce que influence moom bu xasee ba am rek jeex na da ngay sonn waaw bu la nit ñi influencé wul univers bi influencé la waaw mën nga ci lii def ci nii waaw mën nga ci lii def ci nii benn mbokk wax na ma ko di fis ku yàggul ma dem fa ñuy waxtaan fekk muy wax naa ko ñaanal ci bëtam day sànn ma ni ko waaw jox ko ay dog defal ko benn bouteille ni ko ma ñaanal la mu ni ma waaw yow li ma xam ci yow yéen mën ngeen ko dindi nii ci kun fayat ko waaw jar na ñaan ma ni ko mën na nekk mais kenn du ko def waaw ma ni ko mën na nekk mais kenn du ko def waaw parce que yàlla doxalewul noonu waaw ma ni ko ñi ko defoon ñëpp dafa am lañ doon wane moo tax ñu def ko ma ni ko yonent bi bi nu bëttee bëtu jàmbur mu ni day changer bët ba defaraat ko ma ni ko moo jësa taxoon waaw te mënul woon ñàkk waaw ma ni ñu koy def it dafa am ci situation buñ koy def waaw ba yàgg ma ni ko sax ki la ñaanal démb te tey dikkul ndax tey bu dikkee jar na ñaan waaw mooy ki la avertir waaw mooy ki la avertir waaw ma ni ko ki ñaan ñaanu ñaari at wala ñetti at est-ce que kooku bu mbir ma jotee jar na muy ñaanoon na ñaan bu njëkk ba mooy avertissement mooy nga wax nit la kay dali dégg ko bu demee ba dal ka kay allahuma rek nga ca mën waaw allahuma nag boo ko defee da nga koy bàyyi yàlla waaw ad'uuni astajib lakum waaw moom moo ni laaj leen ma jox leen kay waaw ñaan leen ma may leen yow da nga naan ko ñaan naa la ba noppi nag déglu ko waaw moo tax ma ni ko déglu tàllal loxo saalihiin yi ñaanal la baax na waaw waaye déglu ñu avertir la moo ko ëpp solo waaw parce que bu ñu la avertiree soo ko toppee ñaan sax dootu ci topp waaw waaye bu dul loolu rek ci ñaan ngay mujj te ñaan ba nag yàlla xam ndax dafay nangu wala du nangu ndax yàlla sax mën na nangu ñaan defal la ka leneen nit a ngi fii di ñaan suba ba ngoon naan nanguwuñ ko fekk yàlla nangu na ko mais ba pare defal ko leneen waaw loolu lu bare la moo tax ñu ni jullit su ñaanee rek na am ci xel mu dal ni ñaan ba nangu na léeg-léeg mën nga ñaan yàlla ni ko na la may xaalis wala yàlla gis ni bu la mayee xaalis daa ci jënd oto boo ci jëndee oto daa accidenté boo accidenté da ngay dee léegi mu bañ la ko may nga ni nanguwul fekk dafa xool lu gën ci yow moo tax ñoom hakim yi ñu daan wax toujours li gën ci ñun ni yàlla na ko yàlla def waaw mooy ñaan bi ëpp solo ci ñaan
waaw moo tax yàlla nañu yàlla yàgg yiir ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàgg ñu teg ci siraatal mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu